شوفت مهما من سنو سنو
container bingam be xam balé mbegelé jamunu dimbalé wa wa ya xit capital xam xam sa kulé mo xam ci yalla ko dimbalé dawa ba di karuna wa wa capital ngam di tawé deggal len ko raw kursu baye lampam ya di lambir mande jambunu dimbalé wa wa ese barba doni xewul motoram bangor nang koy wolé dimbalé da barba di taram awaw de yobalé ñati container bi ngam be xambalé mbegelé jambunu dimbalé wa wa
I'm locked up.
Sunday Allah, the Lord,
I'm gonna
سيقاري وان